بلا إماتة ولا تناشف ولا سماتة. أعوذ بالله بسم الله barke Borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah xasida Sëñ Tuubaa daal xasida minanul baaxil xadim fii mujizaati raaxil maxdum xasida gi day mel ne Sëñ Tuubaa boppam la ciy wax xasida gi day mel ne mooy carte d'identité Sëñ Tuubaa buñ ko doon misaale noonu ci waxin minanul baaxil xadim kooku mooy Sëñ Tuubaa loolu mooy Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg nag mooy xéewalug yàlla ci mbindeef yi xéewal googu nag amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem waaw xéewalug yàlla la ci mbindeefam yi ginnaaw bi ko yàlla noccee ci mbindeef yi nasaani minal waral baaxil xadim bi ko yàlla noccee ci mbindeef yi nasaani minal baraaya samadu maanaam nga xam ne léppam daa doon yàlla daa tabbi ci biir boromam ba seey ci yàlla desal ko fi nag mu doon xéewalu mbindeef yi di teraanga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax minanul baaxil xadim mooy Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa mooy xéewalu yàlla gi nga xam ne man a amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem waaye nag kiimaan la itam fii mujizaati raaxil maxdum kiimaan la daa bokk moom Sëñ Tuubaa day mooy mujiza bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gën a mag ginnaaw alxuraan waaw Sëñ Tuubaa mooy kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kulliyati mu'jizatun loolu lay wax kon moom mooy kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam minanul baaxil xadim fi mu'jizaati raaxil maxdum day dambe turu Sëñ Tuubaa wi ñu wax al abdul xadim minanul baaxil xadim mooy al abdu fi mu'jizaati raaxil maxdum mooy al xadim al Mustafa ni nga xamee ne al abdul xadim day dambe laa ilaha illallah nga xam ne al abdu mooy laa ilaha illallahu alxadim mooy muhammadur rasulullah minanul baaxil xadim day mel ne ñaar yooyu lay wane Sëñ Tuubaa day wane ne mooy xéewalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mooy kiimaanu Yonent bi mooy xéewalu yàlla la gum jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu doon xéewalu mbindeef yi yëpp waaw ngir mu doon xéewalu mbindeef yëpp yàlla da koo terale Yonent bi xéewalu yàlla gum terale Yonent bi waaw mu jëm ci mbindeef yëpp nag waaye nag mu doon kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax feeñ gi mu feeñ ci aw xeetam loolu kiimaan la ci kiimaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tax ëllëg Yonent bi di ko puukare woo waaw xasida gi nag ku ko jàng xam ni Sëñ Tuubaa doone minanul baaxil xadim waaye ku ko jàng xam ni Sëñ Tuubaa doone kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek laa ci doon wax moo tax boo jàngatee xasida gi boo jàngee xasida gi dëgg-dëgg jàngat ay yi Sëñ Tuubaa jëfandikoo jàngat bayit yi ab yaat yi ak may yim ciy wax yëpp di nga xam maanaam dëgg-dëgg nag kan mooy xéewalug yàlla gi nag dëgg-dëgg da nga xam ne Sëñ Tuubaa moom mooy xéewalug yàlla gi waaye mooy kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mooy xéwalul yàlla gi waaye mooy kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ci biir mu wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri gis nga ko mu'jizatan baanat li usni xayri maanaam foofu leeral na fi ne kon moom mooy mu'jiza Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ne dundam gi kenn dootul gisaat dund gu ni mel waaw mooy gu ni mel ci xéwal ni mu doone xéwal dund Sëñ Tuubaa gi lépp xéwal la lépp xéwal la loolu lépp xéwal la Sëñ Tuubaa dundam gi lépp xéwal la maanaam dundam gi amul lu ci jóge loo xam ne luy lor doomu aadama la amul lu dul lu feeñ ci dunduk Sëñ Tuubaa lu dul luy jëriñ bindeef foofu ma sax doomu aadama waaye li feeñ ci dunduk Sëñ Tuubaa lépp day jëriñ bindeef yi loolu nag ku jàng xasida gi di nga ko xam moo tax mu leeral na ko ci ne xustu xayaatan laa turaa li xayri mu'jizatan baanat li usni xayri Sëñ Tuubaa ni muy dundee maanaam xasida yi Sëñ Tuubaa daf koo dund di ko bind dina ko xamal dina ko xamal moo tax am na xasida yoo xam ne firim bayit ya ci Sëñ Tuubaa képp la mën a dellu am na yoo xam ne nag firim bayit ya ñun murid yi ñoo ko war a dund ba bëri bayit ya firi ko ci ñun waaye am na xasida yoo xam ne seeni bayit ci Sëñ Tuubaa rek la mën a firi ko minanul baaxil xadim fi ne benn la ci bayit yëpp ba ni mu àggee mënoo cee gis benn bayit boo xam ne waaye boog dana ci néew loolu boo xam ne maanaam mën naa firi ko ci kaneen ku dul Sëñ Tuubaa
Minanul Baaxil Xadim bayit woo ci gis rek ni Sëñ Tuubaa doone xéewal lay firi ak ni Sëñ Tuubaa doone kiimaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bayit woo ci gis rek noonu lay demee bayit woo ci gis ni Sëñ Tuubaa doone kiimaanu Yonent bi sax kiimaan ci kiimaani suñu borom yi gën a màgg loolu lay tegtale bayit woo ci gis ni Sëñ Tuubaa doone kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu doone xéewalu suñu borom loolu lay firi man ngaa gis nag geneen xasida boo xam ne Sëñ Tuubaa lam cee wax bayit yi mën nay firi ko ci taalibe yi waaw mën nañ koo firi mën naa firi ko ci noonu mën naa firi ko ci yeneen mbir waaye Minanul Baaxil Xadim nag ci Sëñ Tuubaa la moo tax lu ma moom ko koy jàng di jege sëriñ bi Minanul Baaxil Xadim fii mu'jizaati raaxil maxdum loolu moo wax ne day Sëñ Tuubaa lay junj rawatina turam yi ñuy wax Abdullahi wa Xadimu Rasuli sallallahu alayhi wa sallam Minanul Baaxil Xadim mooy tolloog Abdullahi fii mu'jizaati raaxil maxdum mooy tolloog Xadimu Rasul loolu ci salaatu gi mu njëkk a indi ginnaaw bi waxee tur wi loolu la ci tegaat salaatu googu tur bi mu ci jëfandikoo indi aw turam moom sëñ bi ñaari tur yooyu la indi allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asim abdaka wa xadima rasulika min kulli ma yasuuhu aw yaduruhu bi qadri azamati zatika loolu gis nga ñaari tur woowu la indi abduka ak xadimu rasulika waaw ñaari tur yooyu la ci jëfandikoo kon loolu Sëñ Tuubaa moo la ci sëñ Basiiru Cheikh Mahamadul Basiir mi moom it nga xam ne ku dégg sëñ bi la bi muy def téere bu jëm ci Sëñ Tuubaa daa mel ne tur yi la jëlaat jublu ci kon maanaam Sëñ Tuubaa Minanul Baaxil Xadim moo tax xasida Minanul Baaxil Xadim kon moom Sëñ Tuubaa la moo tax ku bëgg a ñàkk sago ci sëñ bi dee ko jàng moom xasida la boo xam ne ni koy jàng day mel ne du am sago ci sëriñ bi maanaam bu dee koo xam ne moom la def ab naanu waayam mën naa dem ba du am sago ci sëriñ bi maanaam du ci am sago moom ndax moom rek lay gis moom Sëñ Tuubaa rek la xasida gi raxul la neen waaw lépp ci Sëñ Tuubaa la jëm maanaam moom lépp sëriñ bi la leer yi ci nekk yëpp ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko xasida la boo xam ne am na ko ma mas a wax ne ci njaareem mas na am kuy root bi mu ñëwee gisul ko yenn te la bagaan gi mu yor diis waaye daa gis jëmm jum miinul ci kër gi mu ñëw ne ko jàppal mu jàpp mu yenni ko bi mu sottee ba noppi mu ne ko yow la kan waaye mu ne ko man la Minanul Baaxil Xadim loolu rek dafa daa wax ne na gisatu ko daal di mes waaye loolu nag daana am ci xasida yi ba fi mu ne nii sax ñi jàng xasida loolu xam nañu xasida yi ay jëmm lañ Sëñ Tuubaa nee na laa rayba fii kawni makaatibi la daa rabbi junuudan minhu safat xalada waaw kon li muy tegtal rek mooy xasida yi ay jëmm lañ dañoo bokk ci jundullaahi al-ghaalibiin nga xam ne moom suñ borom nu leen neex la ñu mel buñ fàtte ne malaaka yi yàlla yi malaaka yi suñ borom yi soldaar yàlla yi ñooñu ay leer lañ leer nag nu mu bëgg mel rek lay mel maanaam leer saxut ci wenn melo nu mu bëgg mel rek lay mel xasida yi dañoo bokk ci gaay yàlla yooyu nga xam ne suñ borom da leen a booleeg Sëñ Tuubaa ñu koy gunge ci liggéey bi moo tax ci lay jihaade ci lay sante ci lay salaato ci lay madaxo ci lay tarbiya ci lay defe lépp man madu kabba adu samsida addi yadi fil barri wal bahri sana alla allasi bila sha'an min sana